La ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi dellu di sant yàlla di julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gërëm way jur yi bu baax a baax a baax a baax a baax yàlla na yàlla gërëm leen di ñaanal sunu xalifa ñun ñëpp di cheikhina cheikh abi muhammad abnu cheikh sidi moxtar mu cheikh abi muhammad mu cheikh al bunaama mi nga xam ni tey mooy xalifatul am li tariqatil qadiriya ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam dëgëral taxawaayam waaye wéral ay cëram di nuyu bokk yëpp itam ci turu rakkam yu tedd yi yëpp waaye di ñaanal itam sunu wayjur wu tedd wa nga xam ni moo jiitu di Cheikh Papa Diop moom ak sunu tante ju baax jooju di Adja Ndeye Marème Diop nga xam ni mooy yaayu kii nga xam ni tey moo ñu tax a jóg tey jii kii di wayjuram wu góor kii di wayjuram wu jigéen ñu ngi leen di ñaanal yàlla fa ñu tëdd tey yàlla na leen fa yërmande yàlla fekk ci barki yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak suñu mbokki way dawle yëpp gannaaw loolu nag su ngeen gisee tey suñu jëmm xam ni lu ñu ñor moo ñu tax a jóg ki nga xam ni moo ko waral itam di sunu rakk di Baye bu Diop ñu gën koo xam ci bu junior mu am bés bu rëy boo xam ni dina ko taxawal te daan ko taxawal itam ay bés bi yàlla dogal mu dellu si waat ren war a tombeek le 4 janvier incha allahu rabbi bii ñu nekk 2025 ci kàttanu yàlla ñuy sàkku ci képp koo xam ni rek yaa ngi dégg sunu kàddu ngay góor di jigéen di mag di ndaw wala ngay jullitu yàlla rek te dégg sunu kàddu ñu ngi lay woo ci bés boobu nga xam ni Baye bu junior moo ko woote moom nag mu doon rakk joo xamante ni boo gisee mu jaral nu lii ñu toog di wax mooy da di rakk joo xamante ni rakk ju sës ci ñun rëkk la te duñu rëkk muy xale boo xamante ni xale bu joxe cër la xale bu baax la te ami teggin xam fi muy teg tànkam itam waaye xale boo xam ni ku jox cër ay magam la du def dara loo xamante ni lu muy sumb la wala lu muy def la te waxtaanu ci ak man mii wala waxtaanu ci ak Cheikh bu Diop doog a dugg ci loolu mu mel ni bi mu dooree ba tey jii mi ngi nekk ci aw yoon waaye di sàkku barke ba tey it mi ngi ci yoonu sàkku barke ndax ci ay waxam ci ay jëfam lépp rek mi ngi koy wane bés bu jot saa bu xëyee rek di gën a yeesal ak tarbiyam ci yoon wi nga xamante ni ci la ñu nekk ñuy seede rek ci moom ni xale la boo xamante ni ndeyam gërëm na ko waaye baayam gërëm na ko te it defe naa ni li am solo ci àddina mooy ku la mën a gërëm mbaa mu sant la mbaa mu wax ci yow dara loo xamante ni lu nit di naw la te jiituwul ci ndey ak baay wax jooju moom daanaka wax ju yàqu rek lay doon waaye li wér te wóor mooy Cheikh Papa Diop gërëm na ko Adja Ndeye Marème it gërëm na ko waaye ñun ñii di ay magam nga xam ni ñu ngi dund tey mën a toog di ko seede gërëm nañ ko bu baax a baax sant nañ ko it damay faral di wax bés bu nekk ni nit bu fekkee da nga nekk ci aw yoon wi mu wóor la ni yoon gënu ko ci kaw suuf ñaan nga yàlla yoon woowu di wéy ba faw bañ a fay tey nag Baye bu Diop bokk na ci xale yi nga xam ne dalal na sunu xel ba ëllëg lii bu nu fi nekkatul moo xam dañu màgget mënatuñu ko moo xam dañoo génn àddina bàyyi leen fii am nañu ci moom yaakaar ju rëy ju yaatu ni tey jii moom lii mën na koo taxawal ba mën na koo wéyal ba ni nu ko bëggee mu mën a amee noonu yàlla na ko yàlla kàttanal yàlla na ko yàlla dooleel yàlla na ko yàlla suturaal bésam bii nga xam ni itam mooy war a tombeeg le 4 janvier ñu ngi ko ciy ñaanal yàlla na yàlla defal ko ci ndam lu kawe njortam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal na ko ci ñun ñëpp nag parce que ndamam sunu ndam la réussite am sunu réussite la
en tout cas ñun moom vraiment am nañu fierté bu baax a baax ci moom parce que itam du li mu xewle bés la waaye Baye bu joxe na joxe cër boo xamante ni dinay waxtaan ak man lu bare loo xam ni amaana keneen mën na cee bañ a jote nit nag bu melee noonu su amee bés bu mel nii jaadu na nga fesal ko ci kanamu àddina ba ñëpp yëg ko kon Baye bu Diop ñu ngi lay ñaanal yàlla ñaan rek la ñu man te it moom mooy li la jig itam ñu ngi lay ñaanal yàlla bu la cat gaar yàlla na yàlla àggale la yàlla na yàlla taxaw la sàmm la ba lii nga xam ni yaa ngi ci itam yéen a ji nga ci am fa nga ko bëgg a yóbbu yàlla defal la ci lu kawe sa njort yàlla mën na ko yàlla def bi jaay seedi lu judd alimi shuhud sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu nag ñu ngi may laaj léegi ci ay wayam maanaam lu la ci gën a neex Baye bu wayam yëpp macha allah am na solo neex na lool parce que dégtal na te it ku déglu bu baax kàddu yi di nga xam ni lu am solo te am maanaa lay wax luy mën a jëriñ doomu aadama itam waaye man moom yàlla dafa dogal lu mu doon ci àdduna nit di ko wax rek la ma cay gënal mooy la ngay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax nag yonent bi bari na wax dëgg yàlla li mu wax yonent bi bari na lool waaye daf ci am boo xamante ni moo ma frappé muy lu mel ni kuy xaw a soññu nit ñi ci jóg leen ngeen dem taggi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam way woowu moom xam naa ni way wu ma neex la mooy way wi muy way naan ku mën a way na nga jéem def bayit ci moom ndekete yoo sunu waajey ku sakkan ki way woowu daal xam naa ni doon na way wu ma neex te itam way soññee la way wuy bàyyiloo nit xel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg ko amul pertement la mais baat bi nga xamante ni moom la ci wax mu mel ni ko xamul woon tex tey doog a xam mooy baatu ndekete yoo boobu muy wax waaye ndekete yoo boobu muy wax nag sunu waajey ku sakkan ki wallaay yonent bi mooy ku sakkan ki moo sakkante moo sakkanle képp ku nekk ci waaram sellal ko te dëggal ko def ko ni nga ko war a defee sa àddina dana jàkk ëllëg yowmal xiyaamati defe naa ni kenn du la jiitu ci kanamu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko wayee defe naa gam bi mu ko jële mooy ku mën a way na nga jéem defi bayit ci moom ndekete yoo sunu waajey ku sakkan ke waaye woo moom marqué na ma lool macha allah kàddu yi daal moom la ñu doon jàllale nit ñi mën a xam ni Baye bu Diop vraiment kuy doxinu jaar yoon la mi ngi teg tàngam fi mu ko war a teg te ba tey wàccagu ko ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla taxaw te yàlla sàmm ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah